mooy les Sénégalais de Pastef et les Sénégalais de l'autre côté. de l'autre camp. dem di arrêté taxi dafa tax xam nga lu ma wax du ma la yóbbu. stigmatisation. dafa yemul ci loolu parce que xam nga li ci bizarre li ci doy waar mooy dafa mel ni un poids deux mesures moo am mooy les Sénégalais de Pastef et les Sénégalais de l'autre côté. de l'autre camp mais da nga dem ba léegi fi mu toll nii dafa mel ni dañu nekk ay personnes non grata dans les services de l'administration. nga soxla dara dem ci administration bi ci sa sago dugg fa génn kenn saagawu la kenn menacé wu la ou li nga soxla doo ci jot dafa commencé di am dañ ko commencé di dund da ngay dox sax ay nit di la topp di la surveiller sans raison doo xam léegi fi ñu ko teg en fait fi ñu toll nii il faut que la justice yaatal xam ni on n'est pas deux Sénégalais même les étrangers qui vivent parmi nous sax seeni ay droits dañ ko war a respecter mais mënuñu nangu chaque fois que problème am convocation am urgence am dik wala cybercriminel wala sax arrestation bu brusque ça vient du camp de l'opposition ou la presse bi nga xam ne ñenn ñi dañ ko considérer étant de l'opposition non la presse c'est la presse y a pas presse pouvoir presse opposition et que li ñu gis léegi moom moo di catalogue yi boobu moom moo fi commencé am et d'autres même qui se considèrent ou se disent journalistes ou chroniqueurs da ngay gis ñuy attaquer ouvertement benn organe de presse. Bien sûr. Di attaquer ouvertement un chroniqueur ou X personnes. Comme quoi, pour le mettre en mal avec la justice, avec les Sénégalais. Donc, arrivé à ce point, lenn rek moo fi des moom moo di organisme yi nekk Sénégal nekk ay organisation pour les droits de l'homme il faut que quand même ñu manifester wu. Parce que nit ñi mënuñu daw di leen saisir tout le temps pour leur sécurité sans rien n'est fait mënta continuer tôt ou tard dina am mort on ne le souhaite pas. Et que bu boobaa démocratie Sénégal moo ci dellu ginnaaw parce que léegi les attaques se multiplient verbalement et physiquement donc doy na man je suis victime plusieurs fois parfois il arrive quand même du ma wax dara dañu toj sama oto du ma wax da ngay génn ñu dóor la saaga la doo wax da ngay génn wut dara ñu def la façon boo xam ne si du am arrêté naa taxi fan yi sama oto mënuma ci jot parce que samay miire sama oto carte grise bi jotuma ci dem di arrêté taxi dafa tax xam nga lu ma wax du ma la yóbbu stigmatisation. ci lan parce que àndoog ñoom. parce que lan ne jàpp na ni kii Kader la position am arrangé wu ko mais dama ne waa ji waxoo dëgg transport public ngay def ñaata ngay fayee ko mu ne ma yóbbuwuma la. c'était pas la première fois. et puis mu dem yoonam c'est-à-dire que non du question mu dem yoonam. du dul yoon. c'est action bi moo metti. bien sûr du question boo ma ne woon 10 000 ma fay la mais le fait que nga xool nit ki ba ne ko du ma la def. c'est-à-dire voilà loolu moom moo ñaaw te dafa commencé bari. da ngay gis koo xam da dem naa di jënd ay pièces man li may wax dama ko dund. maa ko dund da ngay dugg fer ñu la non mu wóor la ne am na lu tax am na lu ñuy xool et que loolu mënta continuer il faut que maintenant nos autorités là. mais Kader jël politique bi teg ko ci ginnaaw. Kader wax ak ñi dañuy mos rek non attends dañuy mos rek te dem. du question mos te dem mais avant mos dem bakkan xëj na fi lu yóbbu bakkan motul ñetti fan. dëgg la c'est il suffit de 2 minutes pour nga dégg diw dee na actuellement loolu ñaanuñu yàlla àggu foofu on le souhaite pas. mais peut-être quelqu'un va se défendre un jour. Peut-être que dinañ àgg foo xam ne si ni ils ne pourront plus supporter telle ou X personne wala Kader ñëw ci plateau yi di wax. procureur niñ ko sañee solliciter en tant que citoyen man déposé naa plainte devant le procureur ça fait maintenant plus de 6 mois mi ngi fa tëdd j'ai combien de plaintes au niveau du gendarmerie de Mbao police bu zone France amul benn bu aboutir à rien j'ai été tentative d'assassinat mujjiwul fenn j'ai été cambriolé yàggul dara. maa ci waxul dara cambriolage bi ça fait même mais en fait c'est-à-dire il faut que ñu jóg ñu taxaw il faut que ça cesse il faut que ñu xam ne on est des Sénégalais comme ñi nekk ci de l'autre camp convocation yi pression bi menaces yi surveille doy na et que fekk si la ba sa bërëbu liggéeyukaay keroog dama doon dafa doy keroog dama jógee Parcelles di jéggi BRT bi benn waaye yëkkati ma loxo ma ñëw mais lu mu waxul amul mais comme man nature man yooyu ça ne me dérange pas ma bàyyi ko mu wax mais après ci njeexital bi laa sant yàlla parce que njeexital dafa ne du ma raté grande gueule ma ne kon yow alhamdulilah jarul may polémique ak yow comme malgré li nga wax nii yëpp nag te lu ne la wax nag lu ne mais bon c'est ça aussi c'est ça le Sénégal aussi quoi du ñàkk ñoo xamante ni parce que bëgg moo fort. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm déglu ngeen Kader ba pare déglu ngeen li nga xam ne loolu la wax ñoom nag waa Sen TV ñoom liñ bëgg moom moomalul nekk waa yéen mënoo leen dëkk ci tooñ ba pare mënoo leen di dëkk ci tooñ chaque jour nit ñi ak ki ñu bëgg kay bàyyi leen ko yéen chaque jour yéen a ngi si deru Ousmane Sonko di ko xas
ba pare bëgg di am jàmm ci biir réew mi quoi loolu mënul nekk. Kader yow nee nga taximan bi da nga ko arrêté pour mu yóbbu la moom mu bañ am na si droit Kader man nit mënoo nekk di xas ki nga xam ne moom laa bëgg kooku laa jiital kooku laa yaakaar mu liggéeyal ma réew mi yow nga nekk di xas kooku chaque jour quoi léegi nga yow nga soxla dara ci man nga bëgg man ma defal la ko xalaatuma ko yow su ma mënul dal sa ko su ma la mënul saaga su ma la mënul dóor man loolu yëpp mënuma ko si yow te duma ko jëm ci yow tamit dama lay bàyyi quoi tout tranquille yow nga téye sa bopp man ma téye sama bopp loolu la quoi yow nee nga sax dem nga ba say dëkkandoo sax parfois dañ lay xañ benn affaire boo xam ne Kader boobu nag nga war a xoolaat sa bopp quoi boobu nga war a xoolaat sa bopp xam ne tooñ baaxul mënoo dëkk ci tooñ ba pare dëkk di am lu la neex loolu mënul nekk Kader loolu mënul nekk te man yaakaar naa ne sax gisagoo dara comme ni nga ko waxee nee nga jamono sax mën na dox ba dootuñ la bàyyi sax pour nga ñëw toog ci télé bi def émission yéen waa Sen TV lay waxal bàyyi leen tooñ baaxul yéen depuis ñaata at mu ngi nii ngeen topp ci ko Ousmane Sonko guddeeg bëccëg di ko xas di ko waxal wax ju ñaaw bu ne lan la fi Macky Sall deful ci lu ñaaw lan la fi gouvernement Macky Sall deful ci lu ñaaw bu ñëpp réew mi yëpp ñëpp a ko seede quoi yéen amooloon la leen wax foofu noonu léegi ngeen bëgg a ñëw ci Ousmane Sonko bi nga xam ne démb rek la ñëw ci pouvoir bi lu nekk nag ngeen koy yegg Abdou Diallo moom kooku moom wérul moom boo waxee mun naan taalibe sëñ Babacar du torox waaye léegi taalibe sëñ Touba nag wala taalibe Baye Niass nag léegi affaire yooyu nga war a bàyyi Abdou Diallo affaire yi ngay xëcc nii nga war a bàyyi yow nee nañ ardo rek ardo jàpp nañ ko nga ne taalibe sëñ Babacar xaw ma lan du tiit du ragal manipulation bu métti bii nii xam nañ li ngay def yow Abdou Diallo manipulation bu bii nii nga nekkee nga war a bàyyi quoi ba ñuy wax ci affaire politique nga bëgg a yóbbu affaire yi ci affaire tarixa quoi bëgg a jaxasewaat affaire yi mais heureusement ba yow doo dara ci réew mi tekkiwoo fi dara nga fi tekkiwul waaw sama zaari rek ñoo lay nekk di déglu yenn saa yi yaa ma gën a xam mais nit ñu baax ñi ñëpp kenn du la ci déglu ñun nit ñu bon ñi rek ñoo lay déglu waaw sa kaddu mënul dem fenn Kader moom Kader su ma demee ba yaakaar ne Kader muy léegi mu nekk nit Kader ñëwati ci ay waxi dafa am mais tey moom daa mel ni wax na ay waxi nit quoi ndax dafa ñaxtu quoi li nga xam ne loolu lay dund lay nekk di ñaxtu nii comme ni ma la ko waxee Kader yow mënoo dëkk ci tooñ dëkk di am lu la neex loolu mënul nekk Kader soo bëggee am jàmm ci réew mii bàyyi tooñ surtout nag ki nga tooñ nag ki ñëpp bëgg nga dëkk ci dëgg tooñ mënoo am lu la neex Kader ku la wax ne yow da ngay dëkk ci tooñ Ousmane Sonko di ko saaga di am lu la neex Kader yow da ngay nax sa bopp loolu mënul nekk Kader yow xam gisagoo dara sax quoi gisagoo dara réew mi da ngeen fi xat torop nañ dem rek Kader réew mi incha allah da ngeen fi xat torop danañ dem ba ku buggul Ousmane Sonko moom da ko jite ko man moom loolu sax waxuma ko quoi mais man li ma métti mooy Ameth Ndoye laa déglu quoi Sen TV démb mu ne bu fekkee dangay fen mooy saaga kon dina dëkk di saaga waa Pastef nee na moom moo tey quoi saaga waa Pastef quoi imagine leen rek jamono yi mag sax nit taxaw wax ne man maa saaga maa tey quoi imagine nit taxaw wax loolu ci jamono yi mag sax fan lay mujjee Ardo mu ne Abass Fall yaa Ousmane Sonko seen càppa loolu du saaga gaa yi jàpp yóbbu mu ne seen càppa coli laa bëggoon a wax quoi loolu fan la am seen càppa coli ak Ardo nekkal nit quoi non man dëkk bi bilaay justice baa ngi saral de barki yàlla gaa ngi saral bu baax a baax ndax dangay xool nit mu taxaw wax lu ko neex bu pare ne maa tey après quoi chaque jour mu nga génn di dal ci kaw gouvernement bi di kaas ci loo xam ne tegu ko fenn après ñu bàyyi noonu muy dem doxi soxlaam quoi Abdou Nguer Ameth Ndoye waa Sen TV xaaj bi yëpp nii waroon na leen fekk ndungu seen fële ñu tëdd di xaar def nañ lu ko jar quoi bu fekkoon Macky Sall la noonu la koy defee def nañ lu tax ñu tëj leen
après ñu bàyyi leen fii ñuy génn di mbalalali fii nii di sonal nit ñi bu dégg ba cëg quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ñii dañuy merloo nit quoi abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf